asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ibrahima Khalil Lo moo ñëw fii di ziare Cheikh Ousmane incha allah ndax teraanga bi ñu am tey ci suñu dundu rëy na lool ak ñun ndax ku mel ne Cheikh Ibrahima Khalil Lo dëkk ca Ngaabu yor daara yor nangami téeméeri ndongo bay ay yitteem yëpp ñëw ne maa ngi siyaare ji mbokk mu ñuy wax Ousmane Lo indaale ñu teraanga boo xam ne teraanga mënu ko pare kaw muy jox nu alxuraan ak li mu war a àndal lépp kon ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala lii nga xam ne def na ko muy jéego yi mu séqi yal na ko yàlla terale aljanay firdawsi wa ma zalika alallahi bi aziz li ci defit li nga xam ne moom ñoo fi ñëw di ay mbokk di mbokki jullit ak mbokki dara ak mbokk yëpp daje fii képp ku fi ñëw rek loo fi indaale woon mu ci ay safaan yal na yàlla faral la bakkaar boobu te am nañ ci yaakaar ndax daje bi kat dajab l'islam la ndax ku toll ni Cheikh Ibrahima Khalil Lo bu jóg ne maa ngi seet Cheikh Ousmane Lo loolu tuutul kon nag yàlla na yàlla def képp ku ci ñëw participer ci dox ci jéego wax ci yàlla na yàlla defal la bakkaar bu sippeeku ba set wécc wa ma zalika alallahi bi aziz jazakumullahu xayran salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu